Asnal Khadim TV télé bii liggéeyal Serigne Touba ci nam gën a sellee di topp jeexiti Seexida Ahmadul Khadim ak mboolem gaa yu baax yi ko toppoon ngeen mën a abonné ci canal bi bës ko notification bi di mën a am vidéo yi ak fu ngeen mën a nekk Asnal Khadim TV télé bii liggéeyal Serigne Touba daal mu mat a abonné leen ci Asnal Khadim TV. Asnal Khadim rajafati borom Touba Asnal Khadim Asnal Khadim La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha ndimbaloo faal yërmande dooley biir faal ak bite la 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 la
ziyaare bu baax di la ñaanal wér ak yàgg fi di ñaanal Sëriñ Baara xalifa sëñ Massamba mi moom itam wér ak yàgg fi ngeen ànd di liggéey seen maam ba fi ngeen bëgg a egg mbaa ngeen egg fu kawe seen jort nii rek lañ ko baaxoo defee di xencu tànk yi bàyyi ko dee rek digganteem ak seen daam xari di samp bi yàlla di samp cofeel di samp boo xam ne dootul daal di sago ñu xam moom fam ca toll woon ñu xam ne nag ñun loolu foofa lott nañ fa waaye nu cay xeñtu rek ñu fas yéene di ànd ak yéen liggéey bi ba faw sàkku tamit ngeen ñaanal ba mu yaatoo yaatu ba yoon wi fu ñu fi fësalee jëf rek na jëf yooyee feeñe ba ñëpp gis ko jëf ji tamit mel noonu ndax loolu la ci bàyyi ko di yéene woon diggante ak sëñ Daam Xari waaw ñu ànd ak njaboot gi ñëw nii njaboot gi nag ñëpp am yéene ci ndogu lii ba nga xam ne bu ñu sañoon bu ñuy egsi dañuy doon ak rang waaw si kër si di jóg ca kaw daa ju bàyyi ko de ba tamit di leen gunge waale waaw ñu yëg ne tey jii daal bàyyi ko de indi na sëñ Daam Xari Lo fàttali ko na bisam boobee mu ko mujjee gis ci Daaru Dunya waaw nag Mbak Njaay dañoo jaar ci yow ngay jëwriñu sëñ Maxtaar sëñ Baara ñu ñaanit loolu yàgg te ànd ak wér waaw nii rek lañ ko daan defee kon xanaa ñu gën laa nuyulewaat ak suñ Bàmba Mbuñ mi waaw waaw mu wax ci ñaari baat rek waaw sëñ Daama gi nii. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare di feddali itam kóllëre gi nga xam ni moom la daam di dox ci tànk yi bàyyi kodde ci tànk ca kanam sëriñam bu mag boobee mu daan fekk si fii di sant nag yàlla ci bokk giinu ci bokk nun ñëw rek fekke lii dafa amul lu ko mën a fay ndax sëñ daam mi bi ma ko waxee rek ma ne ko man daal loolu damay ñëw fekke si ko ñuy ñaan nag ñu yàgg la fee fekk fii nga gudd fan lool yàgg fi lool ba sëñ daam mi ànd fi ak njabootam gi yëpp gudd fan ba man di doxal bis bii ndax bis bii bokk na ci liggéeyal sëriñ bu mag bi te it ku liggéeyul woon sëriñ bi doo am bis bi doo ko am mënoo ko am waaye yàgg ci sëriñ bi ak sëriñ bi jël la mu yor ca la mu yor jox la mooy tax bis yu mel nii di am dans le temps et dans l'espace sinon rek doo ko mën a am waaye moom dafa wax ni ku ñëw fi man rek li ma lay jox du bokk ak la nit ña yoroon ndax bu ma la joxee dara boo demee ca dëkk ba nga dëkkoon boo fa demee yaay gën ku baax yaay man jàmbaar yaay ëppale borom wërsëg yaay raw ku jàng nee na lu mel noonu laa yor bokkuma ak li gaa yi yoroon règle asbaab yi fi newoon muy baax ak mën a jàng ak jàmbaare ak am wërsëg ne yooyu fi laa ko fekk waaye dama andi ñeent yu ko raw yooyu ki ma liggéeyal ba ma ni ko jërëjëf rek moo koy ŋàbb fu mu demit danañ xam ni moo ko yor fii nu ñëw nag nun xam na ne loolu mi ngi fii gën ku baax man jàmbaar ëppale borom wërsëg raw ku jàng daam mii nag nekk sama wëlëre moo rakkam yi mu àndal yëpp ba ci koo fi gis rek ay doomam a fi ne ak ay bokki boppam ñoom ñëpp dama amanteeg ñoom jàmm ba moo tax ma mën a fekke lii ndax lii fekke ko bokk na ci luy guddal aw fan jokk ci sa sëriñ yóbbu fa addiyee day ña ko fekke ñëpp dañuy gudd fan kon nag daam du nu yàgg ndax sëriñ bi li nu war ci moom rek mooy di ko ziyaare di ko barkeeloo fu nu toog noo ngi sant nag ci fekke lii gis la ndax gis la rek mën naa def lu bari ci nit yàlla na nu yàlla may fan wu gudd ba daam gën koo mën a taxawee ñu di ko gunge li fekk ñu fii ne mu di ko def rek fu mu ko waxee rek danaa ñëw man bu soobee yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala hadil amin sayidina walana muhammadin il makin
wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din wa radiyallahu an cheikhina ahmad al khadim wa nafa'na bi barakatihi amin. bokk yi fi daje yëpp noo ngi leen di nuyoo bu gën a sell ba gën a kawe di am mbégte lool ci seen teewaay bii teewaay boo nga xam ne ab taali bi dana ko teew ji kanamu sëriñam teewaay ba ànd ak pas-pas ak yéene ak ak dogu teewaay boo nga xam ne dundal la mag ña daa def te may lu baax ñu bàyyi ko seeni loxo ngeen di ko wéyal nu am ci mbégte lool ci nii ngeen ñëwee ak lii ngeen andi muy la am solo ngeen andeen ko ci barab bii ngeen ko andi muy barabu sëñ Massamba mi nga xam ne moom fi la doon liggéey la yàlla am njabootam ne fi ngeen andi ko fi andi ko ci weeru tedd muy weeru koor andi ko ci fukk yi nga xam ne njëgal la fukk yi njëkk yi yërmandale yi ci digg bi njëgal yi ci topp goreel ci sawara ñett yooyu yëpp yàlla na ko sunu borom defal muy lu am solo lii muy togg ñam joxe ni ko alxuraan di waxe inna nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukura muy li nga xam ne ñu baax ñi dañ koy def te lañ koy def jublu ci dara lu may yàlla soxluñ ci cant gu ma leen di sant man soxluñ ci seen sama ngërëm yàlla rek tax ngeen di ko def te yàlla moom mi ki tax ngeen di ko def mooy am pay dëgg laa nag faaw ma seere jëf ji waaye ci pay gi moom yàllaa ko yor kon nag lii maa ngi leen ci sant bu baax muy lu rëy a rëy lu ànd ak pas-pas ak yéene ak li sëñ bi laa waxoon rek ne saalihaat yi dafa bari saalihaat mooy jëf yu baax yi dafa bari ba mel ne aw say woo nga xam ne dafa rëy ba yàlla ak ñooñoom rek la koy jegleel ñu mën koo takk yanu ko waaye nag kenn ku ne am nga ab yolomal koo nga xam ne mën ngaa rocc genn matt ca say wa di ko lang-langee rek foo jëme fa matt ga ku la xam-xamee la ak matt ga nee na loola day waral suñ toogee mu yàgg moroom yi dañ naan moo ana diw moom de bi mu demee ba léegi gisuñu ko na yebal kenn mu seet ko nee na buñ dee ñëwee nga boole ko nga njëkkoon a yor téye nee na buñ toogaatee mu yàgg ñu ne mën a diw ak diw de moom ba tey ñëwaguñ nañ yebalaat kenn ñu seet ko nee na bu ñëwee nga boole ñaar ña nga amoon ak kooku tey muy ñett nee na ñett nag ci mbooloo nekk day mujj mu yàgg sayu lépp lay womati ko ñëw sa loxo nga téye ko nga xam ne amoon kattanu yanu sayu waaye sunu borom kattan defal na la tawfiix ba sayoo yëpp ñëw tasee na sa loxo loolu mooy lii ngeen def nga xam ne nit ku ne dañ koy xam ci lenn lu baax loo nga xam ne ku ko xam rek da nga naan liw mii de lii mbirama moo ko daa taxawee te lii léegi bàyyi ko deloo ci ngeen ko waxee di gëm ak sëriñam ba cofeelam seeyoon ci moom ba weer yu mosaa teeloon sax àndal àll lay àndal feeg bis bi ak siwul ba mu taxawee ci nii rek àll ju doñ mu di ko wéyal di ko def ba jóge fi ak njabootam gi di ko taxawee sëñ daam mi mag ci ànd kook rakkam yi ànd kook soxna yi ay soxnaam ànd kook ay doomam ànd kook njaboot gi ñëpp laa xam muy sëñ boobu yow mii nga xam ne xaritam nga man daa la gis lu bari ci moom sëñ daam loo mee nga xam ne magama ñu bokk lépp sëñ Fallou mii nga xam ne Bourama di xaritam léppam waa kër Baye Cheikh Lo yi mu doon wax muy Moustapha ak Ibrahima ak Baye Morlo ak rakkam jee Baye Morlo mais ak Adam Male ak Dame Fatma bokk yëpp xam naa leen ñii mu ko àndal soxna Maane Lo mii nga xam ne moom mën naa ne moo di Baye Fallam ñooñu lépp di bëgg lu baax xir te sëriñ boo xoon ne waluqmatan tasuddu min batnil jaami afdalu min binaay alfi jaami waluqmatan tasuddu batnal jaami afdalu min binaay afdala jaami alfu jaami benn doomu tàndarma wala benn type nga jël ko leel ko jaayàlla joo nga xam ne dafa xiif nee na loolu la sunu borom di fayee fay na la ci ku am ngëneelu tabax junniy jumaa te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne lu toll ne tàggum për ku ko tabax ci jàkka war naa la ci àjjana kon joxew ñam tiyaabam kenn xamul fu mu toll nga indi ko nag fa nga xam ne it itteewoo nañ ko def koy ci weer woo nga xam ne weer wu mel nii la kon jëf ji rëy na lool kawe na ci noonu waaye li ci ëpp solo nag mooy way gi ndax def lu baax yomb na waaye saxal ko moo jafe def lu baax lu yomb la waaye saxal ko moo jafe waaye diiru bu fi seen way jur bàyyi ko ak léegi lii musu lakk te at mu nekk day dolli ko tey ragal waxoon naa ne ko yaakaar naa da nga dem ba rey ay nag di ko woote muy loo nga xam ne da ciy bëggal njabootu sëñ Massamba mu kii da ciy bëggal bokk yëpp fi mu ne nii mu ko defee nii na la koy defee Touba
bokki dëkkandoo fu ne mu yóbbu fa loolu rëy rëy la kon yàlla mi nga xam ne moo am pay te lépp lu waay def ci lu baax moo lay fay yàlla na ko sunu borom fay lu kawe njortam ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne lépp luñ jëfal ni rek moo tax sëñ Touba mi nga xam ne lépp lu waay yëkkati jëfal ku ne rek sëñ Touba tax ci barkeb mag ñi sëñ Masamba mu sëñ ci dëkk bi waaye barkeb sëñ Daam Xari mi nga xam ne moo doon sëriñu Baye Codé moomee ngeen di ko topp ba agsi yi ci sunu jëmb yu xeebu yi nga xam ne mag ñi rek ngeen nuy xoolee waaye du leen lu nekk ci loo nga xam ne lii mën nañ ne jomb nanu waaye mag ña fa ngeen leen tegoon ak la ngeen doon xëy ci moom moo tax ngeen andi ko fii tey kon loolu ñu ngi leen sant leen gërëm bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah baaraay Modou Lamine Mamadou Lamine Cheikh Bara ku la way am ndam baari sa xaay baaraay Modou Lamine Mamadou Lamine sëñ Bara ku la way am ndam baari sa xaay baaraay Modou Lamine Mamadou Lamine sëñ Bara ku la way am ndam baari sa xaay baaraay Modou Lamine Mamadou Lamine Cheikh Bara ku la way am ndam baari sa baaraay Modou Lamine Mamadou Lamine Cheikh Bara ku la way am ndam baari sa yow la nu yaakaar fii yow la nu yaakaar yow la nu yaakaar abadan baari sa Moustapha Aminata Lo Bara Aminata Lo ko ci way nga Xaadim baari sa jaara jaarama jaara bég nante sonnunu baari sa xaaya bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa ablana makarim al akhlaqi ما تاب بن بلا شقاقي وجل سخيرنا يوخر الكبير وجل كبيرنا يعين للسخير وجل قلوبنا على توادد بلا تناسل ولا تاسد ولا تقسم ولا تدبر ولا تبخل ولا تنفر حتى نسير مسلمين قاسين ومؤمنين مخلصين سالين واغفر لنا وآفنا بآفية تكون في الدارين خير آفية واهم وكفنا عن مسلما ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا أثنى الختام إن الممات وخدا يوم الخيام بجاي خير من سفى الأمراض ووهب المرخوب والأخراد محمد تبيبنا الأمام المبرئ الأمراض والأسخام وسليا عليه ثم سلما وعلي ما شاب الكرماء ما أفلى المسغول بدعائي وفي المريض باستشفائي وللناس أيضا صادوا له شفاء وفيدا يا من يرى مدفع كل داء فلا تفارق مطلب شفاي ودم علي في المساء والصباح واخلصا تنل شفاء وفلا بإذن ربنا وجاء المصطفى صلى عليه ربنا كمصطفى ñu ñaan sunu borom dolli ko ay leer saxal ci moom yërmandeem ak njëggalam amiin te taas nu ci barkeem te toogaay bii ngeen toog wuutu ko fi yàlla defal leen ci tawféex ngeen yàgg fi lool te wér sut ko fan dese barkeem mottali yéeneem di barkati Seexul Xaddim sant rek lan def bi nu yàlla boole ci kër sëñ Masamba mi nu loxo saa yu ànd ak way jur ya ñu liggéeyal sëñ Daam Xari ba am ngërëmam lii nag day manifester rek cofeelu Baye Codé ak sëñ Daam Xari moo tax aal jëm daan def ca moom xam ne ba weer wi teroo
ba bés bi di jàll day nekk ci aal joojee nag daf nu caawal te nu wuteeg moom ab dayo moo tax Njaay nuy ñaan nun yàgg ko fi indi te yàgg leen fee fekk waaye di sàkku tamit ngeen ñaananu ba ndogali yëkkati ko ba taxaw ba ñëpp seen ko jege ba ku yootu wala nga soxla cee teg loxo rek teg ko ci te loolu mooy mu gudd loolu te yaatu loolu rek lañ ci yéene te it lépp doon liggéeyal yàlla ci toolu Sëñ Daam Xari ci digganteem ak Baye Codé sun xol dafa sedd bés bi bu ñëwee li ma waxoon rek laay baamtu Ali Baye Codé ja dañu caa wàll li feek bis bi egsiwul ba nu defar ndog yi ba indi ko teg ko ci seeni loxo sunu àll du rees nag Njaay loolu pas-pas la yéene la am nañ ci yitte ñoo ngi ñaan ngeen ñaan nu ci ba nu jekk ko waaw ñu di ko def nag ci kilifte fukk looyeen gi yëpp ci njiitu sëñ Cheikh Lo di ko bayee tamit ci waaru Baye Codé bi muy bay ci toolu Sëñ Daam Xari ànd ko njaboot gi yëpp muy bàyyi mi doon yëkkati xasida yi te yëkkati xasida gu mat a yëkkati waaye indi eeru Baye Codé bi nga xam ne musul siyaari Sëñ Daam Xari te du da koo yëkkati ba Sëñ Daam Xari ni ko exil mu soog a bàyyi njàng mi joxe loxo joxe addiyam kon Njaay lii yëpp ñuy dëxañ ci ay kàddu dañuy yaasal rek ngir bëgg a wane sunu yéene ngir bëgg yëg-yëg bi dajale ba ngeen ñaanal nu ba li nu yéene yëpp ñu man koo def indi nañ dogul Baye Codé li ñu ngi ñaan fekk ko déwén te bu déwénee bu ñu ko indee muy gën a yaatu rek waaw moom daal sëñ Matar Baye Codé dafa waxoon ne ku dogu ñu daggal la te ku xamul li nga yore nu mu toll te boo dogoo ñu dogal la ñu daggal la nee na liñ lay daggal mën naa jeex te doo ko yëg kon dee leen ñaan lu moo tax kon du ñu wax ne kon dogul nu waaye na nga nu ñaanu xaas ci ndogu yi waaw boobu ñëwaatee rek matee li nga xamante ne moom lañ ci yéene waaw kon xanaa ñu jox sëñ Bamba rek mu nuyu ak yéen sànni ci ay kaddu waaw Fallou mii tamit mu ngi nii waaw Baye Fallou waaw moom ndogu yi njabootu Baye Codé gi yëpp nag ñoo def rek ndogu yi waaw kenn ku nekk saw ñaq ngi ci sëñ Cheikh sànq la weef ma ne ko yow boo ñaanee rek mu tey waaye moo ne loolu sañu ma ko ndax ndog yi moom moo ko Baye Codé koy defal Sëñ Daam Xari kon loolu lu matale la kon Njaay ñaanal leen ñëpp. ndax lii dafa bokk ci jëf yi sëriñ bi jëflu ci sa diggante ak sab sëriñ soriwaay bi tam daf maa yóbbu ca raaya ma ni sëriñ bi dafa waxoon ni sur man tuhibbu wa in sattat bi ka daaru wa alimin doonihi sahlun wa awaaru yow mi nga xam da nga am soppe te sopp ko kat doon tey montagne xeer ak suufus beeñ moo dox sa diggante ki xunti na nga dox jëm ca kookee nga ni sab soppee sab sëriña loolu la daam def tey ji ak waa këram yi yëpp nu àndandoo te soriwaay yi nag bu mu la tee dem laa yem na annaka baadun min ziyaratihi innal muhibba liman yaxwaabu zawaaru kon kóllëre gi ni ko alxuraan waxe rek awfoo bil ahdi innal ahda kaana masquulan loolu la ñoom daam ñi topp ak rakkam yi ak magam yi mu àndal ak bokkam yëpp ba mën a def lii yàlla na yàgg nag loolu mu ñaan lu ne ngeen ñaan mu gën a yaatu bu ëllëgee ñu xam ni moo fi dikk ak ay bokkam indiwaat ndogu lii yàlla na yàgg yàlla nañ leen fi yàgg fekk ndax it fekk leen fi kat am na dayu bu baax yàlla nañ leen fi yàgg fekk ci barke borom Touba nga xam ni moom ngeen doon liggéeyal ba mel nii ndax moom nag ku ko liggéeyal mu feeñ ci yow
gën ku baax man jàmbaar ëppale borom wërsëg raw ku jàng loolu lay def ci nit ku dem ca moom rek booy ñibbi yóbbu ay sëri ca kon Njaay sunu xol sedd na duñu guddal waaye daal kóllëre gi daam jàpp ak bokkam yi rakkam yi magam yi goroom yi ak doomi boppam yi mu àndal loolu rek moo am solo maam Cheikh Rafal nag dafa am ku ñëwoon toll ne baayam di jébbalu mu ni ko foo ne woon ba toll nii di soog a jébbalu mu ni ko sama sëriñ a faatu mu ni ko sab sëriñ bu faatoo xanaa takkoo woon kóllëre ca kër ga mu ne woon ko man damaa defe ne woon damaa mën a jébbalu ci yow rek mu ni ko yéen a ngi fi garab gu daanu rek ngeen dem ca ga ca des giit de léegi mu daanu kon kuy jébbalu da ngay fas kóllëre ba noppi maam Cheikh Rafal dani bi ma ñëwee ci sëñ Touba dama ni ko minal ahdi wal bay'atu damaa fasanteeg moom kóllëre ba mu nangul ma ko ma soog a jaayante kon lii mooy li nga xam ni moom la bu fi way juram jógee itam dafa daal di jàpp ci yéen xam ni matte ngeen ko te doy ngeen ko noo ngi ñaan nu yàgg leen fi fekk ngeen gudd fan bu baax a baax ba mën a yaatalaat liggéey bii leen fi sëriñ bi bàyyil ñun itam nu yàgg fii ñëw rek di leen fi fekk ci barke borom Touba salaamaaleykum. ndax lii benn bustaan mooy ku la ko jox ci wërsëgam daanaka jox na la àdduna ak li ci biiram surtout ci weeru koor lii rëy na ci ñun lool baa ngi ci lool dégg nañ ñaan yi ak kàddu yi yàlla na ko ñëpp te saxal ko te ful ko lii sax ak fulu la yéen na yokk rek waaye ñun ak yokk la ci ñun lii bu saxoon ni it wala mu yem tey it baax na ci ñun ba noppi sant ci yàlla bu baax ndax lii rëy na ci ñun lool baa ngi ci lool ndax yéen ñi nga at nii rek ñu ñëw nii rek loolu kenn xamul nu mu toll soo ci boole yëkkati dara ko loolu day gën a yëkkati dayo bi lii xam na ci bu baax yàlla na sëñ bi nangu ko te ful ko te yàggal ko bi jaal xadim sallallahu tabarakallah si maxtaal moo doon kàddu yi alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala haadil amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din wa radiyallahu an cheikhina ahmad al xadim wa nafaana bi barakatihi amin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi leen di nuyu ci suru kilifa gi Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moo fi toog toogaayu sëriñ ma sàmmaw mi waaye it moo fi toog toogaayu bay jur na sëñ Daam Xari ngeen ñëw fekk si ko fii tey fii ci barab bi nga xam ne moo doon barabu sëñ ma sàmmaw mi sëñ Daam nga ànd ak bokk yi ni ko sëñ Bamba waxee muy say mag say doom sa waa kër ñëpp ngeen ànd ñëw ngir jëmmal si liggéey bii ni ma ko xooyoon foofu muy liggéeyu yéene ak pas-pas te yonent bi waxoon ne innamal a'maalu binniya wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa jëf yu mën doon yéene ci rek am solo yéene moo ci jiitu te kenn ku ne lu mu mën doon loo ci yéene rek loolu nga ci am kon lii du lu rëy loo nga xam ne yéene nga ko doon ne ca way jur ya bàyyi ko duloo murit bu mag boobee nga xam ne diggam ak sëriñam ba sëñ Daam Xari amu ci woon sago bëggoon ko loolu soppoon ko doyloo ko lépp lu muy masaa def ci moom yéene la koy defee ak pas-pas mu waraloon mu saxaloon jëf ji saa yu weeru koor yi masaa teru rek àllay àndal li ma ko waxoon fee feeg deful lii rek du am jàmm loolu mu jóge fi da ngeen wéyal ko te yonent bi waxoon ne ibnu adama doomu adama saa yu fi jógee mboolem jëf yu baax yépp day dog ba mu des ñett xam-xam bu mu fi bàyyi woon yu saare ko nit ñi di jariñu sadaqatun jaariya mooy loo nga xam ne da ko fee bàyyi woon moo xam jëf ju baax tuddee ko lu mu sacrifié woon ab teen la wala forage wala jàkka wala hôpital jëf ju baax ju mën doon rek ñun ñi ci jariñu yool ba di ko fekk foofu la ci topp nag mooy doom ju baax wala dun sala ya don la mooy ñetteel ba bàyyi fi ñu baax ñu lislaam ñu lay ñaanal te ñaan gi lii da cee bokk mooy seetlu sa bàyyi gënoon a bëgg defoon ci yitteem nga jëf fi nga ne ko loolu su ma yéene mu laal su dama ko yëkkati mu jëm kaw waxtu wu nekk loolu ak dogalu pas-pas la yéene la te waxoon naa ko fee nee naa suñu laat ko nee na woon yanu sayu moom suñu borom daa am ñu ngi ko jagleel te mooy saalihaat waaye nag mën nga caaroo ci mat rek lang-lang ak moom foo jëm rek ñu xam ne matt gi daal mattug diwa fooy tëdd rek matt ga ku la xam-xam la ak matt ga mooy lii am jëf ju baax joo nga xam dañu naan lii kat diwoo ko saxal waxtu wu nekk da koy def te du ko bàyyi loolee mooy dem ba andi ba motal ko mboolem yu baax yëpp kon lii li ngeen ci yéene fas ko ci lu baax lépp yàlla na ko yàlla def tuyaaba ji kenn xamul fu mu toll ndax waxoon naa fii rek ne benn tib rek nga jël ko leel ko ab julit bu wor ba ngoon wala sax buur
sunu borom wax ne dana la ci fay yiw junni yiw yoo nga xam ne nit koo xam ne tabax na junniy jàkka lañ ko ciy fayee daañu la fayee ci benn tib boobu rek te yonent bi waxoon ne ku tabax lu toll ne përpëram tàggum përpëraan tudde ko jàkka rek waroon na la ci àjjana kon loolu joxew ñoom kenn xamul fu mu toll moo tax ñu baax ñi foogoon ko lool kon nag ngeen ko defee ngeen ko indi fii ci barab bii nga xam ne mooy doon barab bi fekk fi kii nga xam ne mooy jëwriñu sëñ Massamba moo xam ne moo leen seere andi ko ci weer yi ngeen ko indi muy weeru koor fukk yu njëkk yi di yërmande yi ci topp di jéggal yi ci topp di goreel sawara loolu lépp yàlla na ko yàlla defal ak mboolem mbokk yi ngeen àndal suñu fi dellusiwaatee mu doon yokkute gu wér a wér yokku ci sunu diine yokku ci sunu wàllu àdduna yokku ci lépp lii ngeen dem ba àdduna bépp ni nga ko waxee di ko seere muy loo nga xam ne ku ne dina ci mën a dégg nga bayu laajtam kon loolu sant nañu bu baax gërëm leen ci jëf ji li ci ëpp solo rek mooy xayrul awaami addawamuhaa wa in xalla jëf ji ci gën a baax mooy ji sax nga xam ne da nga koo saxal ak lu mu tut bu dee jaamu yàlla boo doon def waxtu nag bu waxtu jotee nga def fukki bismillaahi rahmaani te saxal ko loolu yàlla da koy nangu nekk nii it togg ñoom joxe ak leneen lu mën doon soo ko doon dee waxtu nga jox bu jotee nga def ko rek loolu mooy xayrul amaali addawamuhaa wa in xalla waaw jëf yi gën ci jëf yi moo lu mu néew nga saxal ko lii nag pas-pas la wax dëgg yàlla ndax loo nga xam ne saa yu weeru teeru rek sa xel nga ci te bala nga am jàmm rek da nga koo def seen way jur noonu la ko daal di def kon nag yow ak ñi ngi ko àndal ñëpp muy mag yeeg bokk yeeg doom yeeg soxna yi ak goro yi ñëpp ak ku am yéene def ci rek yàlla doon ko yokkati ko gu yëkkati ku kawe axtu bu nekk ngeen ko fi yàgg andi yàggu na fay fekk ña ngeen bàyyi ci kër gi it kasaalika ak ñoo koy jëriñu ñëpp ndax xam nañ ne li ñëw fii yéene nga kër gi ñu ne am na ñu leen ci xaar yéene ngeen loolu yóbbuwaat benn kon mooy lu rëy loo nga xam ne am nañ ci lépp kon naan nañ ci loolu yàlla yàggati sax jërë ngeen Asnal Khadim TV télé bii liggéeyal Serigne Touba ci nu mu gën a sellee di topp jeexiti Seexida Ahmadul Khadim ak mboolem gaa yu baax yi ko toppoon ngeen mën a abonné ci canal bi bës ko notification bi di mën a am vidéo yi ak fu ngeen mën a nekk Asnal Khadim TV télé bii liggéeyal Serigne Touba daal mu mat a abonné leen ci Asnal Khadim TV. Asnal Khadim rëjëfati borom Touba Asnal Khadim